xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Le bras de fer institutionnel jamono ji mën nañ wax ni il est officiellement engagé ci li nga xam ni mooy la plus haute juridiction du pays. altine juróom-benn fan ci weeru juillet atum 2025 maître Cheikh Ahmadou Ndiaye avocat à la cour assistant au nom et pour le compte du président de la République daan na présenté devant le greffe du conseil constitutionnel daal di formuler li nga xam ne nag ginnaaw ba wala boog il y a formellement déposé un recours en inconstitutionnalité visant à contester la procédure de révision constitutionnelle adoptée par l'Assemblée nationale. chef d'État bi kon ci boppam daan nay attaqué de pleine fouet de la régularité des travaux parlementaires daal di invoqué nag ab violation wala daal di invoqué ab violation de la procédure de révision constitutionnelle de la loi numéro 18/2026 de l'Assemblée nationale en date du 29 juin 2026. Face à la gravité de la situation nag le président de la République ci boppam a assorti sa saisine d'une délégation d'urgence en application des textes organique réagissant le conseil constitutionnel ci boppam nag daal mi ngi demandé kon moom président ab examen approfondi de sa requête dans un délai de 8 jours. Pour étayer ces griefs nag l'exécutif ci boppam daan nay transmis de nombreuses pièces justificatives incluant les textes des lois visés, les correspondances officielles avec le président de l'Assemblée nationale ainsi que des procès-verbaux d'usage des justices. Le dossier comprend également des clés USB contenant les enregistrements audio et vidéo des débats en séance plénière afin de matérialiser les manquements dénoncés. Les sages du conseil constitutionnel disposé nañ nag kon désormais ab délai bu toll ci semaine ngir nag daal di mën a rendre li nga xam ne moo seen arbitrage ci boobee ne mbir wax dëgg ñoom ñi daal lan lañ ci gis ak lan lañ jàpp ni moo ci ne. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.